bismillahirrahmanirrahim. Bokki bàyyi xel seen jotaayu yóbbalu koor noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole na ko te ji dañoo bëgg indi mbir yi nga xam ni su la dalee fu mu dal maanaam doo fay doo kafaara am ci mbir yoo xam su la dalee fay dong ngay def waaye nag doo kafaara am ci mbir yoo xam ku mu dal da ngay boole fay ak kafaara ñu bëgg a jiital nag ngir yi nga xam ni su la dalee doo fay doo kafaara kon tey mooy doon suñ jotaayu juróomeel di ci jiitu mooy ki nga xam ni ku mu dal doo fay doo kafaara mooy ki nga xam ni daf doon nelaw ci bëccëgu weeru koor yàlla dogal mu doon nelaw gént di jote ba mànniwu génn ci moom kooku du fay du kafaara waaye nag baal xel ni dana sangu ndax mën muy génn ci moom kooku daa bokk ci yi waral cangaay kon ki doon nelaw ci bëccëgu weeru koor yàlla dogal mu doon génte ba mànniwu génn ci moom kooku du fay bis boobu waaye nag it du kafaara léegi noonu itam ca la bokk ki nga xam ne musi dafa ko not ba génn ci moom ak ki nga xam ni waccu daf ko not ba génn ci moom ak ki nga xam ni dafa wan ay xaaxtandikoom ak ki nga xam ni mën ni daf ko not génn ci moom te fekk nelawut ñii mën a tuddal daal kenn du ci fay kenn du ci kafaara ñii mën a tuddal kenn du ci fay kenn du ci kafaara mooy ki tëdd bëccëgu weeru koor yàlla dogal mu gént man ba doon jote ba man ñu génn ci moom du fay du kafaara ki mës yu génn ci moom te du coobareem du fay du kafaara ki nga xam ni man wu daa génn ci moom itam te du coobareem maanaam du fay du kafaara ki nga xam daa wàcc moom itam du fay du kafaara mu des nag nga xam ni daf cee def maanaam coona bi maanaam dafa jël baaraam dugal ko ci biir gémmiñam loolu incha allah danaa ci ñëw def ko beneen kon yii ma la tuddal dama ko bañ a boole yii ma la tuddal daal kenn du ci fay kenn du ci kafaara kon ñu joxate daje suba incha allah joxate wen yuridu ila al islam mastata'tu ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh